alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man la nabi baad mbokki jullit yi yàlla subhanahu wa taala nee na ci téeram bi tedd bi wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin al mustafa sallallahu alayhi wasallam ñu ko yónnee mooy yërmande même ci bàyyi may moom moo ni na nga yërëm ki nekk ci suuf ki nekk ci asmaan yërëm la moo ni ki dul yërëm yàlla du ko yërëm wala kenn du ko yërëm donc nañu yërëm nit ñi yërëm bàyyi may ñoo na ci saxiixay ni góor gu doon dem ndeysaan tukki mar ndeysaan ñëw ci teen naan bi mu naanee mu génn mu gis xaj bu mar ni mu mareen moom mu delluwaat ci teen bi root ci dàllam matt dàll bi génn teen bi naan la xaj bi ñu baal ko bàkkaaram ndax jëf ci mu def nee na am na benn jigéen boo xam ne ndeysaan dafa tëj muus ci néeg mayil muus bu lekk bàyyil mu génni lekki ndaw sos dugg safara ndax mbugal bi mu mbugal muus bi ngeen gis ni ci bàmmeelu boromam la nekk ndeysaan ki ka yaroon gaañu ne génni àddina muus bi bañ jóge foofu gis ngeen yërmande bi moom la yàlla def ci yaay sa yaay booy bi ngay xulool bu wooyee nga bañ nekk ci biram 9 mois nekk ci tànkam 9 mois mu lekk la 9 mois ñàkk na la 9 mois ah yërmande la de muus bi yërëm na ki ka yaroon buggul sax jóge ci bàmmeelam wax ma nag sa yaay booy bi la nàmpal donc nañu denc ci yàlla xam ne diine bi kat diine yërmande la aqulu qawli hada wa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiru innahu ghafurur rahim